والمجات. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ñu ngi ziar mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu kenn ku nekk comme ni ñu koy faral di amalee rek ci jamono yu nekk ay njëriñu turu yàlla. tey dañoo indi nag ak salaatu goo xam ne salaatu ala nabi gu am solo la di salaatu goo xam ne boo demee ci mag ñi fonkoon nañ ko bu baax a baax a baax. salaatu la itam goo xam ne dafa gaawee aajo lool goo xam ne itam dafay maye daraja yokk daraja bu baax a baax a baax may la ay teraanga yoo xam ne kenn du xam fu mu yem. ba pare loolu ñuy wax tam tayu maanaam tayu mooy taxañ daal day taxañ daal xam ne boo bëggee say mbir gaaw soo ko dee def loo dugg rek danga ci gaaw am résultat. ñu génne ko itam ci daaru xayraat ci buntu yu njëkk yi mu am tam ay lim yu wute muy salaatu goo xam ne bu gàtt la te am solo di allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal joodi allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal joodi noonu rek la toll. ki nga xam ne moo ngi koy def waxtu julli wu nekk moom salaatu googu 100 waxtu julli wu nekk mu def ko téeméer dana waral lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko dana waral itam ay mbiram yéwén dana jàppandal ay mbiram dana tax lu mu ñaan suñu borom defal ko dana sell rooxam dana ko jox wërsëg su fekkee yaa ngi koy def waxtu nekk 100 ki koy def 1000 suba 1000 ngoon maanaam junni suba junni ngoon day tax mu bëri wërsëg ndax junni mooy jàpp xanni yu ko def soo ko def junni suba junni ngoon moom allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal joodi allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal joodi salaatu googu boo ko def suba ngoon junni suba junni ngoon dootu am mukk soxla soo xam ne day ëpp sa aajo dootu am mukk soxla soo xam ne day ëpp sa am-am maanaam sa am-am mooy ëpp say aajo maanaam dafa lay may wërsëg dafa lay jox itam alal. léegi itam mu am tam limu 1111 lim boobu dafay boole di la ubbi ba pare boole tam di la aar dafxan wa jalban wa dafxan day ubbi ay buntu wërsëg di xëcc ay njariñ dafay itam dafxu di jañ lor. mu am tam limu 4444 mi limu dam lim boobu itam ci salaatu boobu lu am solo la boo ko dee def rek dootu am aaju benn boo xam ne fajuwul. mu am limu 5555 lim boobu moom limu xabul la képp ku bëgg a am ijaaba xabul yàlla nangul la soo ko dee def rek incha allah limu 5555 mooy ñeenti 5 soo ko dee def di nga am ijaaba di nga am xabul suñu borom dina la nangul subhanahu wa taala. dana yéwénal itam say mbir. am tam limu 6666 mooy limu wilaaya boobu lim boobu ci limu wilaaya ku bëgg a jege yàlla am wilaayatul uzma nga xam ne fi gaa yi àggoon ci seen borom ci jege ko ci ak sell ci jege ko itam ci cër am ay maqaam yu kawe am darajatu rafia soo ko dee def moom salaatu googu allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal joodi ci lim boobu dala koy defal. lim bu mujj bi di limu 7777 lim boobu nag mooy lim bi ci gën a yéemeeti
ku bëgg am fatxul mubiin am kashful akbar am fatxul akbar soo ko def day boole yooyu yëpp daf lay ubbi ci wàllu wërsëg ci wàllu xam-xam may la basira bu sori may la kashfu ba nga xam ne yi ñëwagul sax suñu borom dala koy xamal may la fatxul mubiin ba ñu dégg la foo xam ne su dul woon salaatu gi ma ne fa bañ a dégg kon yooyu yëpp ay limam la ndax salaatu ala nabi moom yàlla da ko santaane di ko def moom ci boppam sant ko malaayika yi sant ko jinne yeeg nit ñi ñëpp di ko def sant ko sax mboolem lu mu bind ndax li mu bind moom bëri na lépp loo gis rek wala loo xalaat wala loo teg bët wala loo tegul bët yàlla bind na ko bind na lu feeñ bind lu nëbbu bind yoo xam ne nii maanaam ëllëg la si nit teg bëtam yooyu yëpp ñuy ànd waa àjjana sax dañuy julli ci yonent bi waaw waa àjjana sax dañuy julli ci yonent bi saa salaam kon lu am solo la ñu noonu ci salaatu ala nabi bu ko defee loolu benn la ci salaatu yi ñu indi bu ko defee koy doxalee noonu rek ci mbooleem salaatu yi nga xam ne nit ñi mën nañ koo gaaw a def mu yomb ñu indi leen ko di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aaja